ba saytu ñu nuyu nag Serigne Gouda Kayra Mbaye ak sunu mbokk taalibe yi jóge Thiès yëpp samay soppe lañu ndax sunu ñaar yu bàyyi Alaaji Njaase akay barakallahu ben Alaaji Njaase li may doon xale dafa am lu ma fekkee Alaaji Mbay Dond nag tabarakallahu lim ci wax léegi moo daan ñëw dingiraay di dal ak sam papa wali yu piir la gàmmu gi mu mujje dingiraay duudu kenn ba ko nettali sax nee na ma dañu ñëw ba jub dingiraay nee na mu ni oto bi droitel nee na chauffeur bi droitel nee na mu ni duudu dëkk bi ñu jëm ban la nee na ma ni ko dingiraay mu ni ma duudu ma ni ko labbay ko mu ni ma bis booy ñëw gàmmu dingiraay ba ñu bëgg a changer sa dal ci kër Serigne Bachir Jaxate su boobaa na nga bàyyi gàmmu dingiraay ndax mooy ambassadeur Serigne Babacar Sy waaye gàmmu goog ndeysaan dafa agsi rek fi mu toog ni ci sama lalu papa yër ni seen sama appartement sama néeg mu ni Alaaji mu ni sama papa Alaaji Mbay doon ni sama papa fële ku fa nekk mu ni ko sama daw moo fa nekk mu ni ko sëñ Babacar Sy nee na tey dal bi foofa la xam nga néegu taalibe mu ñëw fekk ma ak samay copain ñuy naan ataaya mu ne sa papa Mbay doon dakat nee na tey sëñ Babacar nee na fii dal bi la en tout cas fii moom doy na waar di sama xarit yi jóg ñu aménagé ndeysaan mu ñëw toog del siwaatul moo tax duudu kenn bu ñëwee di dal ak man loolu mooy sunu wëllëre jiitu na sunu juddu waaw loolu noo ko ànd mag ñi fas ko Serigne Abdou d'accord ci xadara bi yëpp d'accord ci moo tax tànt yi boolewuñu ak ay taabal déedéet lii ñu la jox taalif yi nga jox def ci sëñ Pape Malick moo doon yont yàlla Shuaybu amul doom bu góor ndax awliya yi kenn ku nekk ak yonant ba ngay doon kon taalibeem yëpp ñoo war a nekk ay doom yu góor moo war a ëpp ay doom yu góor kenn ku ne war ngaa wëllëranteeg sëñ Babacar Sy doon doom bu góoru Serigne Pape Malick moo tax ma ne marche nañ la ko jox parce que dañoo yëg ci suñu bopp ni noonu mooy doom bu góor ci niveau marche mooy suñu parrain éternel ndax moo nuy jàngal naka la nuy nekkee taalibe moo nu ko jàngal ci Serigne Abdou moo nu ko jàngal ci Serigne Cheikh ñoom ñaar bi ñu demee mu jàngal nu ko ci suñu papa Serigne Babacar Sy Mansour mii fi nekk kilifa nag boo ko munta roy loo koy doye roy sa kilifa moo gën a woy sa kilifa nun nag li ñu leen gën a yéene kilifa yi mooy woy leen rek te duñ leen roy mais boo leen dee woy te doo leen roy mais du ngeen gisee parce que ñoom woyuñu woon seeni kilifa dañ leen doon roy ba roy ga yëg jur ci ñoom yëg ba submergé ñu tuur ko ci këyit moo tax Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum Serigne Babacar Sy dafa mës a dugg ci salle de bain di yeesal njàppam fekk Serigne Babacar dafa toog am benn mag man naan la diw la waaye du ko jar dawal loxoom ci bopp lalam yëkkati téere bi xalifa tegoon te mooy testament spirituel u tariqa bi Serigne Babacar fel loxoom ni ko bu ci sa bët di dal di tuuru ci ëllëg sa muy dugg ci salle de bain bi di jàpp génn fekk Cheikh Ahmed Tidiane Sy amee téere bi te booba mi ngi ci 13 ans
Sëriñ Babacar julli ñaari rakka sëlmal gees ko ni ko Cheikh yaa ngi liir sa téere turandoo bi mu ni ko waaw parce que kunaasu tariqa bi maa ngi koy wax rek barki démb Cheikh Mouhamadul Makhtar al Wadani moom la Seydina Alxaaji Malick si yabal ni ko kaay dem Faas jëlal li ma kunaasu tariqa bi mu dem Faas bi muy dem Faas 96 000 francs yi Maodo bayoon ca Njaarnde moom la yóbbu nga xam ni boobu dañ naan nit am na junni ca Dakar nit am na junni ca Ndar nit am na junni ca Kaolack Maodo bay jagsaaw muy 96 000 francs ñu naan xanaa day jënd Ndar ñi naa day jënd Kaolack Maodo def ko ci enveloppe ni ko dégg naa sëti cheikh ya nekk Fass fi ne jamono xaw na leen a jàpp kaay yóbbu ko ba mu demee ñu jël kaala cheikh takk ci kunaasu tariqa bi ni ko moo ko moom yóbbul bi mu ñëwee fekk Maodo di jàngale ni ko duma am jot organiseel ma ko fi toogal organiseel ma ko mu ne ko danga may garanti ba ñaar duma ci dal duma ci glissé ci kufru duma ci dee Maodo jox ko ñaari bayit ni ko boo ko dee jàng yooyu ñaar benn du la dal yaa awalan yaa axiran yaa zahiran nawwir basaira abdikal mutazallali laa yabtalina allahu jalla jalaaluhu bi baliyati l iraadi an zakal wali Maodo nee na balaa bu ne am naa ca pexe ba mu des contre cheikh balaa ba muy jur benn wali yu amul ca pexe ndax boo bañee cheikh dañuy wàcce ci sa xol tampon kaafiran amul benn xol bu bañ cheikh di deeyaale ngëm yàlla amul du nit ku weex du nit ku ñuul moo tax ku dul kenn mën nay contre cheikh fii mais wali du contre cheikh wali du contre cheikh maa ngi dégg benn waay bu naan benn naar ma ne ko cheikh du naar dëkkul gànnaar cheikh arab la arabiyu la surtout yonent bi la diggante cheikh ak yonent bi ñaar fukki maama ci jaar diggante cheikh Abdul Qadir Jeylaani ak yonent bi fukki maam ak benn ci jaar Abdul Qadir Jeylaani ma gën a cheikh ñetti téeméeri at moo tax cheikh jëloon tariqatul qadiriya ñu jox ko garantie Cheikh El Hadj Omar dugg na ci teen ñeent fukki fan ak benn ba yonent bi dévoilé ci kanamam ni ko Umaru mais yow sonn nga lii lan la yaa ngi alku mu ni ko dama bëgg a ber tariqa indil la nit ñi mu ni ko déedéet nag mën nga am permission mën nga am izn mais doo am garantie mu ni ko yàlla ci ahadiyatu ci la bind xaqiqatul ahmadiya mu denc la créature absolue en miniature mu ni ko loolee na mu nekk benn man Muhammad ci laa amee xatmiyatu kenn du ma ñaareel mu ni kon loolee na mu nekk benn Cheikh Seyd Ahmad Tidiane ci la nekk xatmiyatul awliya ci la amee xatmiyatul awliya yi kenn du ko ca ñaareel mu ni ko moo tax benn garantie rek moo génn foofu te jox nañ ko Cheikh Ahmad Tijani ba noppi mën naa laa jox izn nag nga organiser tariqa mais duma la garantir garantie bi jox nañ ko Abul Abbas Ahmad Tijani ba noppi loolu boo demee ca Rima Cheikh El Hadj Omar bind na ko Serigne Babacar ni lahu damaanun min al muxtaar